ok asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay lu bare bare di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaanal a Cheikh Mouhamadul Mountakha sa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal bu baax sunu sang bi si Moustapha Sylla sa borom guddal aw fanam loolu te wéral ay cëram te àggale ak ab liggéeyam ci daraje Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim ak mbooleem taalibe Sëñ Tuubaa yi mu ko seqal tolluwaayu liggéey bi nag mooy comme nii ngeen ko gisee rek yàlla dogal na ñaari fan yëpp ñu ngi ci dëkk bi di waajal màggal gi ne ci wàccaay yi ne ci dàll yi ne ci gan ñi ne ci waañ wi waaw comme boobu ba tey nag moom ni ngeen ko gisee nii rek bis bu yàlla sàkk ñu ngi taal di waajal gan ñi fi ñëw ñëpp di sant mbooloo mi nga xamante nii nag ñoo aju ci Sëñ Moustapha di waa daayira bi ñoom ñëpp wax dëgg yàlla di ay borom pas-pas di boroomi jom ñëpp teew ne ci liggéey bi ànd ak sëñ bi liggéey bi waaw di doxee nu yéeme wax dëgg yàlla ne ci ñi nekk ci réew mi ñi nekk ci bitim réew waaye mboolem ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew ñëpp danoo nosoo séq génn buum di liggéeyal Sëñ Tuubaa bis bii wax dëgg yàlla maanaam jëf nañ ci jëf jooj kawe na lool njort wax dëgg yàlla lépp tawfeex na te it ñam yi it wax dëgg yàlla lépp doy na macha allah gan ñi it ñëpp ñëw nañ sang si it ñu ngi leen di ziar baax te di leen sant wax dëgg yàlla mboolem sang su Mbàkke sépp ñëpp ngi ci dëkk bi waaw ñëpp di wëllëree sëriñ bi ñëwul ko ci bis bi wax dëgg yàlla ñu sant ci lool am ci mbégte lool yéen it ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal bu baax a baax a baax sama borom dolli leen tawféex te dolli leen jàmm ak i xéewal waaye tolluwaayu liggéey bi daal na ngeen xam ne wax dëgg yàlla lépp tuwaarkal la waaw lépp tuwaarkal la wax dëgg yàlla sant nañ ci bu baax di ñaan sama borom gën a dolli ci daraje Cheikhul Khadim mbooloo mi nag sant nañ bu baax a baax a baax mbooloom di waa daayira bi yëpp ñëpp a sant wax dëgg yàlla ñëpp am mbégte wax dëgg yàlla waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanalaat sëñ bi sama borom guddal aw fanam loolu te wéral ko barakati Cheikh na Ahmad al Khadim sant fay demee ni lu ñu tàmbali sax waaye tàmbali gi mel ne yeexee nañ ko ndax lay war a yeexe gi biñ ko laata tàmbali dañu dem Serigne Saliou xamal ne ko kat yaa fi Serigne Touba waaye yaa fi sëñ ma ñaaw ndax ay seete fi des te yaa ci mag mu ne dañ ngeen ko yeexe def de bés bu ngeen ko duppee ñu ne ko yoon mi ko mujjee siyaare ji ci yéen mu ne boo dem mën na ko lool naa ci ànd ak yéen fu ngeen sa tool na ngeen ma koy wax nu di ñëw def màggal gi mu réussir tuwatkal ndax man maa ko formé benn suur bi ma njëkkee laaj nit ñi jox nañu ma 1 million nangam ci benn suur boo ñu dajale te booba xamaguñu loolu li may bëgg a def lan la kon mel ne loola daan ni am tàmbalee bi ñu demee ba nga xam ne def nañ ba ci sëñ bi ba jox ko ba màggal ba màggal gi jeex ñu dem ci sëriñ bi yot ko suñu àddiya mu xam ne yéen day daan wax su yéen ma am lu ngeen xamutan ne ko am mu ne sëriñ bi day mas naa wax sëñ bi ne ko da ko fekk ci yéen bi mu demee ci yéen mu ne ko doon sax yoon mu ne ko dama doon siyaaree ko doon lay joxe sa bopp mu ne ko li ñuy wax taawam jébbal de su ma na am lu ma na am yow lay doon ndax yow laa njëkk a jox ci àdduna ndigal mu jëfee ko ndax dañoo ñaari gone yu jàng alxuraan mënaguñ ko ca Poroxaan nee na takkusaan jot mu ne sëñ ma ñaaw nan julli takkusaan sëñ ma ñaaw ne ko ah gone dana jullee sëñ Tuubaa ne ko ndax gone du dee mu ne ko ah kay mu ne ko nan julli sëñ ma ñaaw nee na sëñ Tuubaa nodd sëñ ma ñaaw xamal ko sumi mbubb sam solal ñu bokk ca taxaw julli takkusaan moom la ko njëkk a defal ci àdduna nekk waaw loolee nag lan ko ne noonu di ko màggal ba jantu tey ji sunu ñaari mag jaar nañ fi def ko ba nekkatuñ fi ki ci topp tey mooy kii fi toog tey ma topp ci moom waaw ki ma topp ci moom it yàlla dogal na bi mu demee doon xalifa daf ne moom tur wi la yor waaye lépp ci man nañ ko ku ci ko soxla daal dikkal ci man
waaw su ma demee ne ba am loo xam ne war naa ci man maa ko ci àggale waaw toppante daal lan def ak jàng te kéem yu bari nañ jàng ak lu mat ñetti téeméeri kéem yu tegal ñaanal ko Sénégal ñaanal ko réew mi waaye nag kenn du leen te jiitu yéen ñii nga xam ne yéen yor télévision bi jóg ngir suñu bés bi di ko jël si ngir bëgg nu ko tasaareel bëgg nu ko siiwalal te ñaan yàlla aar leen sàmm leen te ngeen am ay télé yi télé jurul yi bu ngeen bëgg a àgg daal ak ci presse bi yàlla leen fa yàlla eggale te ngeen bañ a am menn ndog waaw loolu daal moom lañ tàmbalee màggal gi. gis nañ ne Sénégal ku ne Kër Mañaaw Sylla rek sa xel dem ci alxuraan gis nañ ne taxawaay boobu si Mañaaw amoon ci alxuraan maanaam njaboot gi mu fi bàyyi ak taxawaay bi ñu fi am gis nañ niñ tase ci réew mi taaru jàng ci réew mi daanaka saa boo ko tuddee rek sa xel dem Kër Mañaaw Sylla ak njaboot suñu tubaab gi nañ tasaaroo ci réew mi ba noppi ñëpp rek daanaka koo ci xool rek njëlbéenam rek Kër Mañaaw la ñu gis ne taxawaay boobu ak fonk alxuraan yéen sët yi mu fi bàyyi ban taxawaay ngeen ci am fi ne nii benn ci am fi ne lu mu leen ne mën naa la wool fi pour lu wat fukk ak juróom ñooñu ku ne yaa nga daara ci Touba tey bokk na daara yi ci dëkk bi rek ba tey sëñ Fallu fukki doomam jàng na fi yoo xam ne dana alxuraanu Kër Mañaaw dafa barkeel ba moo tax sañ ràngiwal ma dina dafa jaarale la lay simple de patate ba ci Mourou Mamoun ñëpp fii la jàng ba nga alxuraan ba bind ko waaw alxuraan jooju nag la ko sabab itam moo di sëriñ bi nga xamee ni sëñ Mañaaw seeti na ko gànnaar boobu di bëgg a dem ci géej gi da ko ne Mañaaw mu ne ko loolu sax yoon mu ne ko di la siyaare si mu téye ko ba jiite ko waxtu juróom ba mu ko di waxtu juróom mu ne ko sëñ ñaa ne ko man day sikku ma ne xamee maa ngi Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam mu ma jiite waxtu juróom sëñ Tuubaa ne ko sikkuwut de Mañaaw ne damay tukki alxuraan nag ñëw ne fii di jooy ne da sama foyee bala nga ñëw te maay borom alxuraan ma ne ko dinaa la dénk lu foyee tey nag dénk naa la alxuraan nag ma ko sàmmal tey ba mu ñëwee laajatu ko kon mel na ni alxuraan moom taxawaay ba mat na waaw nee na ko tam alxuraan nag man nga ko ba ku ko man te ñëwut ci yow ñëwut sa daara defee ne rek maanaam des na waaye ma wax la ni nga fi toll mu ne ko gaal gu ñu daaj def ko wër sa xaalis ba mu fees ñu tëj ko yan la ko da joxuñu la ceeb ja man Xaadim maay borom alxuraan jox naa la tey ceeb ji lu la neex jëfandikoo. jërëjëf sëñ bi mel na ni kon kaddu Mbakol boo tuddee Kër Mañaaw rek alxuraan dem ci xel mel na ni kon kaddu yi nga yëkkati moo waral loolu jërëjëf ñu ngi sant bu baax di gërëm waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mina sheytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxob Sëriñ Sidi Sylla mi nga xam ne moom la nu fi fekk mu jiite daairab almanahilu safiya li kulli zaman jël nuyoo beeg siyaare bi jox ko mu jotaleel nu ko ki nga xam ne mooy sunu kilifa di Sëriñ Mañaaw Sylla ak mboolem njabootuk Sëriñ Mañaaw gi nga xam ne ñoo fi nekk nuy ñëw fi nag ci lu bare bare ndax noo ngi ànd ak sunuy kilifa ñuy Sëriñ Daam Sylla ak Sëriñ Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Maxtaar ànd ak Sëriñ Mañaaw Sylla ak sëñ Abdoulaye Sylla Bisri ak sëñ Balla Sylla ak sëñ Moustapha ak mbooloo mu bari daal xam naa li nu yëkkati it lu yomba leeral la muy bis bi nga xamante ne bisub ñaxal gépp la waaye bisub Mbakol gépp la waaye nag bisub Boye ak Kër Mañaaw la muy benn bopp loolu tax ñun ñëpp nu bokk fi daje fas yéene koo ànd ak yéen nan ko daa ànd ak yéen ndax bis bi damay wax ne nun sañ nañ koo woote rawatina nag ren jii mu am spécialité boo xam ne moo ci am muy dañ ko tuddee sunu maam sëñ Maxtaar Seynabu nga xam ne moo nu jaboote ñun ñëpp ñi teew fii kon bu kilifa yi teewee danaa ubbi rek waaye dama leen di jox nag ñu gën a yaatal bu baax a baax waaye daal li ngeen def sedd na xolub ñaxal gépp sedd na xolub Mbakol gépp waaye sedd na xolub Boye yëpp yi nga xam ne ñoo fi daje ndax ki ngeen ko tuddee day kenn ci nun di sunu maam di sunu lépp kon bu ngeen jëlee bis bu toll nii xam ni bokk gi ne moon démb ak bërki démb tax ngeen jël ko tuddee ko bis bi
defoon ngeen lu rafet naka jekk waaye tey jii gënati naa rafet kon nag ma jël kàddu gi rek jox ko kilifa yi ñu sànni ci ñoom seen i kàddu nu door a ñëw ci li nga xam ne mooy daayira yi waaye kàddu yi ma faaw ma ubbee ko kon sëñ si jërëjëf. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala haadil amin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaan wa tamkin mbokki ñaxal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu ci turu njabootug Maxtaar Seyna bu gépp te bu ma neexee itam ni ci turu njabootug Maxtaar Lambour ñu itam te loolu muy lu leer noo ngi leen di nuyu di teg nuyoo bi ci loxol sëñ Sidi mi nga xamante bi moo fi teew ak sëñ Moustapha Sylla mi nga xam ni alkarim nga xam ni moo itam mooy doomi sëñ Mañaaw mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu nekk ci jataayub sëñ Mañaaw tey jii waaye di leen nuyu itam di yëkkati nuyoo bi itam di ko teg ci loxol sëñ Daam Sylla mi nga xam ni moo fi teewal sëñ Babacar Sylla nga xam ni moom itam mën naa wax ci ñaari côté yëpp muy délégation Boye Ndiaw te ñu teew ci njiitul sëñ Moustapha Ñaxal Sylla wala sëñ Moustapha Belel lu ci nekk des na ko wax di ànd ak suñu mag itam sëñ Daam Sylla wax Daam Fatim Moustapha waaye ànd ak itam sunu doom sëñ Fallou Sylla moom sëñ Mor Fati Sylla ànd ak sëñ Balla Sylla moom sëñ Alaaji Sylla ak nag ñeen fi fekk ñëpp te nu fekk fi sunu baay yi sëñ Baye Modou Sylla mu ànd ak njabootu Boye gépp ñoom itam te muy ñenn ginnaaw bu nuyoo boobu mate sëkk ci sunu kàllaam gu dëng nu di ko sàkku ñu jottalil nu ko sëriñ Mañaaw mi nga xamante bi tey moo toogee jataayu sëriñ Mañaaw te mat ko sëkk waaye di sàkku ñu jottalil nu ko sëriñ Babacar Sylla mi nga xam ne itam moo toogee jataayu sëriñ Madiama te mat ko sëkk fa tabarakallah ak mboolem njabootug Kër Mañaaw gépp nag di njabootug Ñaxal gépp muy mbégte mu rëy moo xam ni kilifa yi dañoo amoon yéene yi teew si fi ci teewaay bii nga xam ne tey ab jàpp na ni jataay gënu koo màgg ndax kii ñu koy defal di sëriñ Mañaaw day koo xam ni daa am lu ko yàlla jagleel loo xam ne lu yaatu la te benn bi ci jëkk rek nga xam ne bu ñu ko waxee daanaka mën naa am bu lépp mooy sëñ Ñaxal moom ñaare boo ko waxee ci Ñaxal gépp ñu xam ni sëñ Mañaaw ngay wax te maanaam Ñaxal gépp ay sëriñ a ngi fi yu ni gaañ waaye wax dëgg yàlla boo nee sëñ Ñaxal xel yëpp dem ci sëñ Mañaaw kon loolu rek benn la ci muy koo xam ne it ku ñu ràññee la ci yoonu murit di ku ñu ràññee ci lii nga xamante bi mooy tund wi mu bokk muy ci la ci boppam ak lu ci aju ak fu ñu mën a ne ku ñu ràññee la muy jàmbaar joo xam ne itam ku ne xam na ni li mat a damoo lépp xamees na ko ci moom te mosu koo damoo mosu koo tiitaroo waaye sunu borom baaxee na ko nag te loolu it mi ngi feeñ ci ak njabootam ba léegi nuy ñaan mu yàgg ngeen yëkkati cër boobu yi tudde bésam bii Serigne Maxtaar Seynabou moom itam muy jëmm joo xam ne nag xam naa tagg sa bopp sax du xel mu jot waaye nag tudd ci lu su mën a xamit baax na muy jëmm joo xam ni moo doon taaw Maxtaar Lambour bi mu doonee taaw Maxtaar Lambour itam mu mat ko sëkk nag taxawoon taxawaay boo xam ni fa Maxtaar Lambour tegoon tànkam yeesu ko dara ndax la fi Maxtaar Lambour bàyyi woon def na ko defin wu mat sëkk alxuraan jaag xam-xam bu leer baag daara ju riir ja ak rafetal ga ci bokk ak njariñ la ci bindeef yi mu dëkkal lépp fes na ci Maxtaar Seynabou muy doon koo xamante bi lu mas a yàqu moo ko fekkiwut waaye bu ko fekkee rek rafet nañ jort ñu léppay baax muy koo xam ne it moo doon taaw waaye manquéwul dara kenn ku nekk la waroon ci sa diggante ak moom ci ñi mu bokkal waajur ak ñi mu dëkkal ak ñi mu am leenteel lépp leer na te it mu am loo xam ne it ci moom rek laa ko déggeegun nag waaw am na loo xam ne ci moom dong laa ko déggeegun ndax wax nañ ni ginnaaw bu ñu yëglee ak faatoom ba mbooloo mépp bu teew mbaa boog lépp ci mbooloo mi teew wax nañ ni dafa mel ni ku doon nelaw te yeewu bi mu jubbantikoo ba diju wax na genn kàddu mbaa
jàpp ngeen ci Serigne Touba te bañ koo booleeg dara ña ko tee wax ko ni waaw di la mu ni fii ak fa nu jëm di gisuma fi lu ko wecc kon nag loolu moom xamaata guma ci keneen kuñ ko nettali moom nag yàlla defaloon na ko loolu yi kon mel na ni gis na fee dellu si batale fii soo ko dem te mbooloo ma tee woon ñoo ko denc soo ko dem kon loolu dara la ñu santaat yàlla bu baax a baax nag ndax ubbiku gi nga xamante bi diggante bi ubbeeku na te li ci feeñ lépp du lu rafet ndax ñoom ñaar ñii nuñ doon jëflante loola itam lu fës la loo xam ne feeñ na ci turandoo yi feeñ na ci jëflante yi feeñ na ci diggante dencante bi lépp feeñ na ci anam gu nekk kon nag loolu nun di ko sante bu baax a baax feeñ na ci itam ci wàllu jàng alxuraan ak jàngale ko kon muy loo xamante bi amul benn côté boo xam ne des na sëñ Cheikh Fatim mi nga xamante moo nekk ci bopp njabootu Maxtaar Seynabu nga xam ne moo ci mag tey jii ak sëñ Amdi mi nga xam ne moo di taawam ci nekkal fi sëñ Amar Fall ak sëñ Fallou Sylla mi nga xam ne mooy seen jëwriñ joo xamante bi taxawaay bu mat na sëkk ñoom ñëpp seen kàddu dañ ko boole teg ko ci sunu jëmm ju xeebu ji nu néew ci doole lool xeeb ci sunum xel lool waaye nag nu xam xel ni ku sa kilifa yónni ba lu saw làmmeñ dëng-dëng sañ ngaa wax waaye li wér mooy defal ngeen bés ku ko mat a defal def ngeen ko defin wa gën a rafet tudde ngeen ko itam koo xamante mat na ko sëkk kon li ngeen ci yéene yàlla na sunu borom mattali leen ko ba mu àgg fa mu war a àgg muy njariñul képp koo xam ne ci suuf si nga cosaanoo ak foo mën a ne di njariñul képp koo xamante bi ci suuf si nga nekk sunu borom dogal ñu denc la fi te muy barab boo xamante barabu alxuraan dong la ak ñaq jariñoo kon nag xam naa ko kàddu yi dëng na waaye li ñuy wax lépp jubluwuñ ci lu dul nu gën a xam ni barab bii ku ko am war nga koo fonk war nga koo jàpp war nga koo dundal loo man te xam xel ni feneen foo mën a dem amaan na puriitum jamono mën na faa feeñ waaye fu gën fii moom yombut kon loolu noo ngi koy batali ñëpp te bëgg ñëpp jàpp ko nu santaat yàlla bu baax a baax te doole boole waat nag penc yii nga xamante bi Maxtaar Saafara moo leen boole ndax kët fu nekk mënees na faa dem fekk fa lu baax waaye ëtt bu mel ni ëtt bii yaatoo ni toll ni ci jamono jii te ñëpp melokaan wi ñu mel loolu mu yombute neen kon nag loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax foofu waay mën a jëm na nga yóbbaale jikko joo xamante bi boo ko feeñalee ñëpp danañ xam ne ñaxal nga jóge kon mbégtem Boye Njaw ak Boye kër Abdou Ba na leen wér ni fës na ci bés bii ak mboolem ñaxal gépp nag ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan ngeen yàgg koo taxawu te sunu borom gërëm lépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi lu dëng ci wax na ngeen nu ko jéggal te xam xel ni yëwee nañ rek lañ ci jublu jërë ngeen jëf